ak xew-xew bu demee ne xanaa Madinatul Munawwara ak Tiwaawan di tànn ceeb boo xam ne ki koy añi du sa jëkkër du sa cànni demalu la fen defalu la dara waaye nag ganug yàlla la ndax ganug jullit ganug yàlla la rawatina nag bu Cheikh Ahmad Tidiane rawatina bu Maulana Omar Fouti wala siyama sanadana wa Maulana Haaji Malik radiyallahu taala ceeb boo toog mu dugg ci biir yàlla dogal bi mu laata rees borom ànd ak moom rukkon moo xam tisbaar la moo xam takkusaan moo xam timis bi mu laata rees yàlla dogal borom yàbbi ci lamiñam salaatu ala nabi moo xam bi ay séqatin boobu tiyaabo bu dul woon xew-xew du leen yomb ku ci nekk daaw ba ren loo togg sa jëkkër nga ko toggal booy tànn ceeb xam ñi koy añi mais di tànn ceeb boo xam ne xamula ñi koy añee ñooy ñan te def ca peen bu toll ni bi ngay def ci bi nga xam ne xam nga ñi koy añee boobu tiyaaba dafa ëpp maagali ngóor si ak waaja borom gént bi xale ba ñu bënn biir ba docteur yi ñëw defar ko liir ba am fàtte woon ngeen loolu kay mu wér bari wërsëg loolu dàq ci àddina waaye nag amul kilifa wala kilifa yi rus nañ ko ngir wërsëg bu leen yore muy def lu ko nekk te waxoon naa la sànq ñetti ñi ma la wax ne ñooy yàq àddina duma ci dellu ba yàlla natt ko la ko waaj a limiloon dal ko la ko waaj a limaloon ne dina ca jaar dal mu toog nag ba xalaatal boppam ne tuuba na ci moom ni muy def génn réew mi mu ne ndax suuf soo musula mooy yàlla soo fa taxawee loo ñaan yàlla mu def ko boo tuubee mu nangu ko waajakat bi mu reyee bi mu yemee ndaw si defe ne dee na génne na Sénégal mu nga Côte d'Ivoire ndaw si bi muy gàddaay yàlla nga ko xiir Côte d'Ivoire waajaa ngi dal ci soxna su baax su bari diina amul doom waa ji yor ko am lislaam lool ndaw si ci peelu ci dëkk bi ne dama doon laaj mag mu jub mu barkeel ma dal ci moom yor nag man de yaay maa ngi jóge Ndakaaru diwéy sama baay ak diw dañu teel a dee léegi nag toppoo naa sama ndaw ba yëg ne ngi dëkk mal dee ma ñëwoon pour di ut si fu ma làqu te kat maa ngi laa bëgg a wax tuuti baabu yànde 2 fukki at ku ko am te xamula dootoo xam ku xamul du def dara ku am 1 fanweeri at te defu la dara dootoo def dara ndax ku ko am te defu la dootoo def dara 4 fukki at nag ku ko am te defu la woon dara doo am dara ku xamul dara deful dara doo am dara man de yaay dama bëggoon nga utal ma ko baax ma jaamu yàlla ci moom xale baa nga liggéey ku góor gi ci séyegul mu ñëw sangu soxna si oo ko ndéy na ko man de am naa fi gan boo xam ne doom yow rek laa ko yéene wax ba mu teeral waa ji gis ndaw si mu rafet lool mu d'accord ndaw si d'accord ñu may ko ko diggante bi mu yemee ndaw si paak bi ak biñ ko koy may 45 ans kéet gi xumba lool waa ji ndaw si di jeexal dara benn bés waa ji dem ba bureau am lu mu fàtte dellu ci kër gi di ko jël si fekk ndaw saa ngi déshabillé diiram li mu nekk moom na mu ngi koy nëbb opération musu ko gis mu ne tël rek gis jumbux bi jëm ci naq bi ñu ñaw mu ne ndaw si gestu tiit mu ne ko lii lan la danga ko judduwaale wala mu ne ko man de ci liñ ma nettali mbindaan mu sama bàyyi amoon moom la ñu wax ne moo ma jam ci ba ma juddoo ba am 2 fan waajay mbindaan mi kat defe naa da ngeen perdal waaw loolu lañ ma nettali de nee nañu ba ma juddoo ci sama 2 fan mbaa 3 ci la mbindaan mu nekkoon suma kër baay jam ma paaka daw gisatuñu nag waaji nag dañu tiit xam ne moom la mu jël li muy jël dellu bureau
ne ndaxam waaye yalwaankatul xaraan bi la li waxoon yëpp am na fekk nag bi mu ko ne ginnaaw loolu yaay denc ndaw si yemu ca daf ko ne yow nag jargoña lay rëy waxaale woon na loola waaji ne yalwaankatul xaraan bi li mu waxoon yëpp am na ndaw si nettali koy mbiram mu ne nag waaye jargoñ bee ci des waaye balaa ma jargoña rëy dal di uti ku mel ni Cheikh Tidiane Ngom mu defaral koy plan mu dem ci suuf su sell su demee nii dëkk ba Baytul Maqdis yi amul fel amul teeñ amul matt amul jiit amul dara noonu la ko yàlla fàkkale woon yonent yi moo doon seen pays ñu liggéeyu ko bâtiment boo xam ne yëpp vitrine la tout fu mu toog rek mu ngi xool jargoñ benn bés mu jël geste ba mu añ ba noppi jël geste na bi da daan santaane torop na dee leen jël geste riido fa inna cheytaana la yataxayyar dee leen jël geste seytaane du nelaw bëccëg dee leen nelaw bëccëg dee leen nelaw bëccëg xam nga nelaw bëccëg lu muy jariñ jullit xëdd la xam nga xëdd lu muy jariñ orkat boo naree dëñi da ngay lekk fajar boo naree dëñi ne doo añ fexeel ba lekk fajar mu dimbali la soo fa soo yéene fanaani julli nag nelawal diggi bëccëg ndax bu guddee nga mën a julli geste mooy xëddu jaamukati yàlla bu nar a fanaani julli kañ waaye jaaxaan nii rek seen jargoñ bi mu ne fiir kii de moo desoon ci xibaar bi daal ne ñoo képp waxul nag ndaw si dara di yoot ba fab benn karabat boo xam ne bu wow la di yoot ba tiim jargoñ bi naka kat tap jargoñ bi sax xaw naa taq ci miir bi ngir dee de ko yéene mu ni suuf bat yemu ca nag mu motoñ koog baaraamam mu def ko nii te lëndëm yooyu yëpp poson la bi muy def ne tànk bi baaraam bi bi sajju ne taj fet poson bi dugg ci tàkkusaan la dem àllaaxira dogali yàlla jaam mënu ci dara bul way de ay yanfahu xayra man laa yanfahu nafsuhu wa man laa yaqi darra fa kayfa yusibu moo doy laaj ay yanfahu ndax mën naa jëriñ xayran keneen kan man waa ji nga xam ne laa yanfahu mënu la jëriñ nafsuhu boppam ku mënu la jëriñ sa bopp mën ngaa jëriñ keneen waaw wa man laa yaqi koo xam ne mënu la défendre duru lor gu jëm ci moom fa kayfa yusibu na mu koy mën a jàllale ci kenn sama papa nee na ku mënu la wax baleen ma doota la wax baleen ko balaa ngaa wax baleen ko day fekk nga mën a wax baleen ma firaw naa ngoog yàlla dogal na Muusa ko yar utal ko but ci boppam ba nga xamee ne yaayam mucc na ko te tiit xamul na muy def ndax jamonoy rey la te nëbb na biir bi ba wucc ba mu toll ci wasin la oo benn sage-femme d'état na ko sama xaritoon toog yow de dinaa xam dëggu naam din ndax li may nëbb ñëpp tey ma wan la ko ñu ànd dugg ci biir mu ne ko ku la yëg de yaa ko wax mu mucc bi sage-femme bi génn nag benn agent secret siin ko signalé ne kër gii daal ndaw su fi ne ñetti weer a ngi nanguwul ku ko gis te gis naa sage-femme bu fi dugg man ko contrôlé ñu dugg Moussa amoon na rakk magam bu jigéen bu ñuy wax Rama moo ko ne yaay gendarme yango ndaw si tiit fab Moussa naka carax ci biir fuur bi fekk fuur bi fañ ñëw toog dugal ko ci biir fuur ba te fuur ba fayul sage-femme yi ñëw na ko yow la ñuy seet nga mën ko ñu ne ko dugal ci néeg bi dugg ci néeg bi ñu passé ko visite xam nga ne yàlla def delloo koog ndaw mu di jànq mu ngacc soow ween yi amul toq
ñu génne na Firawna ñu génne chef d'état bi kii day fena en secret kii jànqale ba tey tëddagul ak góor sax ginnaaw loolu itam benn meew yoru ko bañ demee nag mu ne doom ji mu an sama doom ja mu ne ko yaay ci fuur bi nga ko dugal mu ne ko musiba am na fuur bi fayul de dawal gaaw ñu ngi fekk ci biir fuur bi Moussa ngi sex baaraam bi di ko macc sow di ci génn waaw na may def nag kii te bu feeñee ma dee is awayna ila umika ma yuhi Moussa looy tiit looy xalaat fi ma jaar ak yow te booba mënu la ma di la fexeel xam nga boo juddoogul ku lay fexeel yàlla bi sa baay juddoogul ka ko doon fexeel yàlla maamam ka ko doon fexeel yàlla kon bu sa baay juddoo ba jur la nga toog ba ne mën ngay xàmmee nga di fexeel sa bopp yaa ngi ci njuumteel bàyyil sa bopp ak ka la yoroon ba nga mën a gul kay maa la defal yii ma lay bëgg a wax fekk booba yàlla daf ko yónni ci Firawna mu ne ko daal Firawna dañoo am affaire ndax dafa rey nit xam nga fi mu mujjee Firawna ca pale ba dafa rey nit daw génn territoire Firawna muy Misra dem Madyan ci Suayba jéggi frontière bi yooyu day gudd te itam wax dëgg yàlla Firawna na toog fële rek ñun ñu ñëw ci Rasulullah maagali lii rek إلى أمك ما أن أخذفي في التابوت فأخذفي تابوت في اليم يلقى يمي بذائل يأخذه عدو لي وعدو له وإن يقاو والقيت عليك ما عبث مني liggéeyal kees lal ci wëttin utal ko nokkekaay daaj ko ci keef sànnil ma ko ci géej gi yebale nag sa doomi njagamaar ji mu topp tefes gi bu mu ko ñuuxu ba ñu xam ne moom lay surveiller mais bu mu sàgg nit ba mu réer laa taxaafi ina rudu ilayka wa jaaloo min al mursalina loolu yàlla rek ko sañ a wax laa taxaafi wala tahzani bul tiit ne dina dee bul jàq ne dootoo ci jot dinaa ko delloo si nana ko mu yónni ci liir buy doon dugg mu nekk ci géej gi pandang rek lu yàlla def Firawna benn doom bu jigéen rek la am képp li muy bari doole yëpp doom ji dem ba am 7 ans commencé fee bari ngaana mu faj mu të benn docteur ne ko mën naa laa defal loo xam ne day bu wérul it dootul yokk da ngay dem ci géej gas benn canal bu ñëw sa kër nga def fi piscine fajar ju ne balaa jënta fenk na ca ndaw su sangu lu yàgg-yàgg ngaana gi du jàll du wér waaye dootul jàll mu gas canal boobu ci la keese bu Moussa Tall di fayang rek ba ne yoxoos ci canal bi ba ne ci piscine bi ndaw saa ngi wàcc ci fajar di sangu jaam yaa ngi ko topp ak tam seen mismas yooyu di tëgg tuuti ñu seen kees gi di fayang yàlla ngi wone mëninam rek waaja mu noon du fi juddoo ba rëy jàmbur yi waa ji ma ne mu ngi juddoo ci paleem ci kaw lalam waajaa ngoogu nag teer ci kanam ci bëccëg état baa ngi fi arme baa ngi fi soldat saa ngi fi gendarme yaa ngi fi mu di liir bu armé wul juux ci yu noon bu bari doole jabay Firawna moo ne léeg-léeg day niroog dara kees gi def nii ñu def sonné alerte pompier yi ñëw daanu ci géej fii jàpp kees gi indi tànk Firawna taxaw jabar ji taxaw foofu nag laa la wax ne am nañ fi 2 jours pour dajji kees gi mënuñu ko parce que dañu liggéeyoon kees gi ministre bi ko liggéey mooy jëkk doon taalibi Moussa ndax boo ko yaay ji ooyee ne ko dama bëggoon nga defal ma kees bu demee nii mu ne ko waaw boo kees gi muy war a jëriñ kees gi mu ba xëju ci kees gi dara xëju ci nga mu ne ko waaw defal ma rek li ma la wax mu ne ko boo bëggee ma def ko dag may wax lu tax mu ne ko dégg ma defal amaana mu ne ko waaw mu ne ko kañ de mu ne ko xale bi laa ci bëgg a def mu ne kii nag a taxoon Firawna di rëy nit ñi kon bu ma ko feeñalee dina am grand cadeau dal na yooyu dem naan dal di ñaan audience chef d'état bi recevoir naka la toog ba jàkkaarloog Firawna suñ borom wàcc lamiñ bi muyu
feew na ko luy sa affaire mu ne Firaw na gëdd gendarme na ngeen di sàggan ba dof bii di ñëw ba ci palais bi ba toog fii ñu fudd ndigg li gunge ko bu baax ak leew biñ ko quitté yàlla delloo ko lamiñ mu taxaw essayé wax taxaw essayé at wax yow daal coup bi dama ko ñàkk foog ma dellu mais ñaari tànk yu mu taxaw yàlla tànk yu mu dox taxaw liir bu juddu ci kër gi fii daal di demaat liir gi juddu naka lañ ko rentré ba mu toog yàlla rocciwaat lamiñ Firaw dana garde yu yéen da ngeen maa fontoo nag ci jóge fi li fu lañ ko dóor nag dóor yoo xam ne ci la tuube mooy jëkk a jébbalu ci Moussa defar kees ku ko Moussa di kam ci yaram kees gaa ngi kiir ba benn côté bi jóg kiir ba benn bi jóg ba nga xamee ne kees gaa ngi naan kulbet suñ borom gaaw moom gaaw kenn du wax sax gaaw kenn du xam sax lan waaye daal ci kattanam yàlla nee na ko bi seen bët yi laata tegu ci yow liñ la tiim jiitu naa puudar sa kanam gi ak bayri wal xaytu alayka mahabati minni bëti jabari Firaw na ni ci toq mu daldi ko bëgg na qurrata aynin lii wa laka ise an yanfa'ana aw nattaxizuhu walada ama woon ak yow doom yàlla baax na bi xale bu rafet juux fi waaye nañ ko jël nga jariñu ci ma jariñu ci xam nga jabari Firaw na jooja mu nga àjjana waaye Firaw naa nga safara xam nga lu tax Firaw na dem safara ba mu ko ne nañ ko jariñoo daf ko ne man de amu ci soxla xanaa yow jëlal ma may mooy Asiyatu bintu Masayi jabari nabi la mu nga àjjana di xaar Rasulullahi sëy naa Firaw ni ñetti téeméeri at su ayee ba Firaw na soxla ko yàlla doxale mbaam ci seen diggante Firaw na ci mbaam mi lay yem ndaw si jànqale deyaale ñu ngi ko dencee Moustapha si sa ngaari watala kalaaw xayra waaye yàlla ku lu ma wattu nga ñoom bu leen woy Asiyatu mbay ñaan na yàlla permis keroog ba ne bi juddu ne ko dama bëgg a dem ndokkee li sama goro ndax sama jëkkër juddu na ceete rek ci jamono Firaw ba ci jamono Rasul Siraaj Maalik poète bu mag bi moo wax ne bul woy waxat raat niswatan qad qulna Aasiyatu wa bintu Imraan tiika al-urri laa takmi xaat gi taqiq la xaaj Maalik la Aminatu ndeyi ne bi gis ne ci nagi bëtam bi mu tolloo ci mat ne na ay jeeg dugg na sama néeg ñoo gën a weex perkaar ñoo sut tàndarma ci guddaay seen bët yaa ngi toll ni neni Banjul xaw ma leen ci réew mi foofu nag boo naa bëgg a tiit am ko avancé ne ma bul tiit man maay Asiyatu sa doom jëy sama jëkkër maa jabari Firaw ñii ma àndal nag jigéenul uraay yële dañu lay ndokkel si waxat raat niswatan qad qulna Aasiyatan wa bintu Imraan tiika al-hurri laa takmi ji dooma foo sallallahu alayhi wa sallam jabari Firaw na jooju mu nga àjjana lu ko ci dugal teel a nangu gis nga essayer an yanfa'ana mbay aw nattaxidahu walada loo amati mu yees boo ko ci bidee doo ci am loo naqari waaw loo yees loo amati di ko daloo boo ci bindee baat yooyu duñ ko donn duñ ko sàcc du accidenté du génn sa loxo jënd leen loolu guru weer wee sori wal xaytu alayka mahabbatan minni baat yooyu la boo amee mbubb mu bees bëgg mu rafet jàmm te duñ ko sàcc wala nga am oto bu bees bañ mu accidenté
wala nga yor bitig bañ ko ci wuutu moom nga ciy bind doo ci am lu la naqari mook soo tekkee seet sax te bañ nga bind ko ci ginnaaw ga gisal waxuma nga jënd sa mbasañ bu weex uti daa di ko ci bind déedéet sa baaraam nga koy binde sa baaraam weeru oto bi ci kanam gi sa baaraam nga koy binde ngeen jënd loolu guru laa wax weer wi dafa sori wax naa mbay baal ma tuuti maa ngi oote Medinatul Munawwara le 8 wax naa ci oote bi ne nit ñi de buñ ma seetaanul nga xam ne ku dégg ci man benn masala wala nga jaar pirim ca déem mbaa nga fanaan ci gàmmu gu ma gàmmu mbaa nga mos maa gàmmuloo mbaa nga jënd sama kaset mbaa nga jaay ko ñooñu kenn ku ne bu ma joxoon fukki dërëm du xëcc li ma soxla waaye nit ñi dañu mën a seetaan sàcc xam-xami jàmbur dem di ko jëfandikoo kooku riba la muy si leen Medina lu waaye am na ko indi te kat taax ma du moomuma ko déedéet xeet wi laa bëggal poire réew mi laa bëggal poire ñu bàyyi fi loo xam ne dañ koy fàttaliku parce que nit kuy dund ku ne jaadu na ci yow balaa nga addee mbaa nga tële nga ut ciment bu tooy xet ñu raax ko nga dóor ci sa baaraam nga xam ne du far loolu jëf lay doon jëf jool dul far nga bàyyi ko fi ñu naan déw fi defoon lii réew mi xam-xam bi dafa jiitu diine ji dafa jiitu xam-xam waaye at mi fi xam-xam bi duggee diine ji duggee bu àndoon ak xam-xam ba tey nu bàyyi njëggaani ba tey ñu bàyyi njëggaani xam-xam njëggaan mi yàgg na nañ fexe ñu jégg sinu am déet bi ma ci waxtaanee xalifa bu baax bi ba ne ko kuñ koy tuddee daf ne mën nañ ko tuddee Muhammadu Rasulullah teree ba Medinatul Munawwara la tudd école baa ngi tuddee Muhammadul Mustafa soo la fekkee ngay dund dëkk ci réew mi fasula yéen a taxu ñu di ko def nga banque sa baaraam ëllëg si biir sa doom jàng ca su génnee xam-xam it génnaale xam-xam bu ànd ak gàcce maaw di te on se sami mën naa am doomi mbay di doolu président bi mooy nekk rédacteur bi mën naa am kii doomi kii nekk gouvernement bi mën naa kenn xamul ëllëg lu baax loo gis ñu di ko def te nga mën ko def ca nee naa léeg-léeg ni dee yóbbuwaale gàcce waaw ak gàcce goo xam ne àllaaxira nga dem ak moom nag baaxul xam nga lu koy jur dëkk ak nit seytaane mën la ba nga tudde ko noonu bañu la nga nangul seytaane contrôlé woo nga nangul seytaane tudde ko noonu rek seen kër yi takkoo benn takku sax ngay doxantu miir bu gàtt la am te am njool nga seen jabar ji jooy ci ëtt bi nga ne lii de du jàdd ne ko soxna si lan la mën a góor gi de ñaari fan yi yëpp lekkul jógul muy waaja nga tudde woon noonu mu dugg fekk mu ngi jëri ruy ndaw sax ngi jëri ruy amul doole ju mu yëkkatee waaj passé nga sol doon doxi soxla nga roof sa loxo ci poqataani waa ji dëj ko nangu ruy bi ci ndaw si di ko sex di ko jëri di ko sex bu ne jàkkateen la ngay noonam ba mu tuddee woon noonu mu won naa su gëm a dee yaale na gàcc loolu ku ne da koy moytandiku seytaane lu mu la ji bañ ci affaire bi école bi santul Faal santul Jóob santul Sekk santul Gay santul Saaxo sant yooyu laa ñeme ñu wax sant yi ci des lee mu niru dara waaye ñooñu daal école bi sant ko école bi daal fii mu ne bu leen am sant Juuf lay sant ngir ki yàlla jox réew mi mu yor ko lu yàgg-yàgg ñoo koy méngoo ji ñun dañuy dem jàng passé na ci ñun kaar suñuy doom moo tax maa ngi def ci kaw benn leetar képp ku bëgg sa bopp képp ku bëgg sam réew képp ku bëgg sa njaboot te gëm dogal yàlla boole naa ci nag te gëm dogal yàlla waaw kañ te gëm dogal yàlla parce que am nañ baal leen ma jàdd tuuti xam nga lu indi erreur yu rëy ci Sénégal si sa jingal gi da ngay xëy rek bañ ko xam nga lu tax nga bañ ko dégg na bëgg na diw dégg rek ne diw mii bëgg na diw rek nga daal di ko bañ xaat ngir li mu bëgg diw kii fu mu tegu diw daal ni ma ko fonke woon ak fi mu ne woon si man mu dem ñàkk lu muy def ne diw lay kafin yow sa yoon am na sens contraire
bëgg nit te bëgg woo ko dul dégg ne dafa bañ diw maa bëggoon ngeen teelu bu baax li may wax. waaw góor a waay ngeen de seen loxo mosul a jóg ci man waaye daal bëgg daal la gis la widde incha allahu képp ku mos a dégg nga sama masala donte sax du dëgg waaye dégg nga ko mu neex la wala nga romb ci di may firi nga for ca dara wala nga ooma sant ma jàng nga wala sax nga jënd sama kaset mbaa nga di ko jaay bëgg naa la gis Medinatul Munawwara su ma la xamul it yàlla xam na la te soo ñëwul bu ma la booleeg yàlla gisal soldat bu def deuxième classe ci wa peloton di caporal dem ba nekk sergent carrière sergent chef di yéeg di góorgóorlu ba nekk adjudant di yéeg ba nekk adjudant chef xam ne galan bu weex ba ñu nga def lu xonq ci digg bi muy góorgóorlu ba nekk lieutenant benn la bu xonq waaye benn lay doon mu tëëtë ki ngem bam ba ñu defal ko ñaar muy lieutenant muy góorgóorlu ba ñu def ko ñett muy capitaine bi ñett yoo xam ne yi dafa xonq coy muy góorgóorlu ba ñu def ko lieutenant colonel juróom ñaar ñi weex ñett ya xonq wala ñett ya xonq ñaar ya weex mu tëë bàyyi di liggéey ba ñu jox ko juróom yu xonq coy muy colonel xaw ma lu tax gouvernement bi ak tubaab yi yem ci juróomi galan képp passé woon ko ndax bi jéggi dem ci sénéru xaw ma nag li julli yi di juróom a tax xaw ma ñoom itam waaye daal boo passé lieutenant capitaine commandant colonel taxaw nga waa jooju nag te musula am benn salle de police waxuma prison musu koo am ngir doxal yoonam kooku laa ne deuxième classe bu mu def ci yow rapport buñ ko joxee général ko wattul la dara dal la mu ngoog mooy man mi deuxième kanuñe bii di ñar ñari ba fii Mbaye Diop maa ngi jëkk a jàng 1929 laa jëkk a jàng dafa yaakaar ne le 8 day fekk mu tukki muy joxe wàllam jërëjëf sa doom yàlla na bokk ci ñi fay génnee ak xam-xam bu rëy parce que wala yi mën na faa génn chef d'état mën na faa génn ndax danañ fa jàngalee arabe français anglais de doctorat sëñ Abdou sax bi mu jox annonce am bi mu def annonce am ci xëram boole na ci dinañ fa jàngale espagnol boole na ko ci moom nee na ak espagnol ak olof jànq ji jërë ngeen jëf Babacar jërë ngeen jëf coordination bi jërë ngeen jëf gor yu wàll si jërë ngeen jëf li ñuy bari ñett lañu gis nga nit ñi kaar ni mu bari ñett lañu amul ñeenteel waaw dooma laaj kan ak kan ñii jàngalu lu ñu bari kenn lañu ak kan ñi jàngaloo lu ñu bari kenn la ak kan ñi seetaan si jàng yi ku xam ko leen ku des na ma ko wax ñi jàngalu ñi jàngaloo ñi seetaan si kon ñett képp lañu wa surtout moo salaasatu na mu ko waxee ci isa waxaat waaye Babacar jërë ngeen jëf ni ngeen di génne rafet ni ngeen di génne am at rafet na ñu ngi sumi guddi tey jii mbubam daaw fas yéene daloo nag mbubam déwén te circonstance yu nekk ngi ci 360 jours yi ñu dëgmal néew yaa ngi ci na gàññ kaar gor yi ñu xamal woon loon dara ñu weeroon ci kaar ñi daan demal seen bopp ñu tëral leen ñu ngi ci kaar ñi nga xam ne dañu nekkoon paat ñu war leen a wàcc ñu ngi ci 360 yi ñu nar a commencé ëllëg te li ci gën a garaaw waxuma sax nisfu saabaan xam nga lu yàlla wàcc ci balaa ci génn guddi 124 000 génn guddi fukki fan ak juróom ci weer wu ñuy wax ndey koor téere yëpp d'accord nañ ne yàlla dina ci wàcc téeméeri junney balaa ak ñaar fukki junney balaa ak ñeent soo bokk ci groupe boobu nag nga xam ne ki ko wàcc am na droit ci yow ñu tiim la te malaaka yi rey nit ñi amul repos suba gone ñu ngi sox seen sox du ñu dem armeel yi mukk faalewuñu ñi dee ñi dund rek la ñu soxla ñu yor wéri di faalewuñu hôpital ñu xëy lekk la ñu soxla ñu yor gàcce faalewuñu gor ña sa kaso ba ñu xamalul dara te kenn du sooy boo ci bokkee nag yàlla naan bu leen ko laal indi
bu leen ko laalagum ba nga rey weer ñaari weer ñetti weer fukki weer ak ñaar dernier guddi ga war nga wax yàlla jërëjëf te jërëjëf moom la ëpp di gisuloo xam nga lu tax mbay géeye ñu def ko place am géeye xamula ko de xamula lu tax julli suba ñu def ko fi ñu ko def géeye xam nga defuñu ko 10 heures et demi defuñu ko 9 heures ci bëccëg géeye du 9 heures ca bëccëg am déet géeye du 4 heures ca bëccëg géeye du 5 heures ñu ngi ko def ginnaaw bu ñu jullee timis ba reer du noonu foofu la ñu placé géeye julli suba itam defuñu ko 4 heures defuñu ko 3 heures ñu ngi ko def ci fajar xamula lu waral loolu pourtant dama defoon ne moom ngeen xam ba tax ngeen di dàkk bis bi dañu bëgg a jaam guddi gu ne ki muy mujjee waxal nelaw di boromam bër bu set ki muy jëkk a waxal door a wax ak ñi ci des di boromam soo julee géeye tëddi yàlla nga mujjee waxal boo yeewoo julli suba door a waxtaan yàlla nga jëkk a wax jaam day mujjee wax ak boromam nelawi bu yeewoo jëkk a wax ak boromam 31 décembre ngi yàlla ngeen mujjee waxal tey ci guddi suba la table ronde bi yàlla ngeen di jëkk a waxal waaw noonu la te kullu yawmin huwa fi sha'n remaniement maam yàlla dafa gaaw du par mois du par année par seconde la seconde bu nekk yàlla dina rek juróom-ñaar fukki junni nit billaahi seconde bu nekk juróom-ñaar fukki junni toroxal juróom-ñaar fukki junni yu nekkoon ci tera juróom-ñaar fukki junni yu wéroon jël juróom-ñaar fukki junni ci ndiggi góor ñi placé ci biir jigéen ñi jël juróom-ñaar fukki junni ci biir jigéen ñi taxawoon ci kaw suuf rawaasi ci kaw suuf juróom-ñaar fukki junni ñu suul leen par seconde bu nekk seconde bu nekk nga bokk ci un jour ni ñu di la romb rek te yow kat ñi ñu rey gënu la leen wóor na ma ne daan naa wax toujours ne léeg-léeg nga gis ñu jiital sàcc am ñu ci topp naan waaw moom moo ñàkk jóg sàcc bal bi te ñooñu di ko yuuxu te naan ci biir koo xam ne la mu neex bu feeñee ñu fàtte sàcc